dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien moom dikkaat na ci effectif pléthorique naka déficit d'enseignants abri provisoire manque de bloc d'hygiène naka 14e législature boobee moo ngay audité école ni ki démb nag lañ doon natal naka budget moom mi nga xamante ni ci moo nga loolu lépp lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale di Serigne Mbaye Thiam naka ni ki démb nag natal nañ ko budget waaye naka waa 14e législature boobu naka amal nañ ab audit d'école boo xamante ni dal dañ koy si defal ngir rek a xool yéen ci jafe-jafe yu nga xamante ni ci moo lalu ci l'école bi te moo yéene kaay jógee ci l'école bi naka te wax rek ci disparition adjudant chef Didier Badji ak sergent Fulbert Sambou les mises en garde de la communauté Blisa Casa le corps de Didier Badji toujours naka kenn gisagut ko naka Fulbert Sambou finalement ñu repêché ko ñi nga xamante ni si ñoo jógee ca Casamance te ñu dëkk fii ci Ndakaaru naka la ñu bëgg rek moo di seenu pa doom yooyu nag ñu génne leen te benn jafe-jafe bañ leen a dër naka ni ki démb lañ doon amala janook taskatu xibaar yi ngir rek indi seenu pa wàll ci loolee nga xamante ni si moo dal seenu doom yi diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko naka Yewwi Askan Wi riposté na bu baax a baax la mu bëgg rek moo di ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire boo xamante ni si dina leeral mbirum Prodac ak plainte bi nga xamante ni Mame Mbaye Niang nag doj na ko xaatim rek a jébbal ko Ousmane Sonko gannaaw bu mu ne nag moom ne dafa luubal rek lu tollo 94 milliards yooyu nag yégg na ba ca péncum ndaw réew ba si saa si tembe naka ñu koy waxtaane interrogation yi nga xamante ni si ay ñooñu ñaari alkaat yooyu nga xamante ni dañoo réer loolu naka yéene kaay bi di l'info ca la xëyee leneen la 24 heures yéene kaay xëyee moo di rek naka coow lu bari li nga xamante ni si mooy ama foofee ci assemblée nationale ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi voté ay budget naka loolee naka yéene kaay bi ne naka finto ni fexe leen rek ba dindi gàcce national boobee nga xamante ni da nga koy teg ndax député bi loolee lañ leen di xaaree du loolee ndax pencum ndaw réew mi am na leneen lu fa gën a fës ka nekk foofa naka di xuloo ak a xeex bés bi la journée naka ñun tàlluñu loolu Qatar Sénégal la ñu tal ni ki tey ji nag bu benn waxtu jotee 3 points rek la ñu dal dee bëgg maanaam mooy ndamal Sénégal ci kanamu Qatar Aliou Cissé mi coach bi nee na nag ñu ngi fintoni nag ses nañu rek naka Koulibaly nee na nag ab union maanaam booloo dëgg mooy tax nag ñu mun a jéggi bile jafe-jafe 11 probable yi Cissé nag jàpp leen nag carte bi nag moo ngi ci ko Iliman Ndiaye ndax ñu bëri gis nañ ne dafa war a football Aliou Cissé nag Lion Renard yéene kaay bi xëy na see dikkat nag chronique Mamadou Ibra Kane 48 heures de grève bi nga xamante ni si moo ñeel wàññeekum njëg yi pas de détail c'est les boutiques yi nag ñoom ñëpp nag dañoo banque seen loxo ni ki jémb waaye yéene kaay bi di réew mi nag gisul loolu dafa ne nag échec la am nag fii ci diwaan Ndakaaru ndax grève boobee daanaka ñu bëri nag topp ñu ko réew mi quotidien dikkaat ci leneen te moo di population nag ak carcéral bi nga xamante ni si nemeeku nañ ko 334 mineurs yoo xamante ni si ñoo ngi ci biir kaso gi Le Soleil yéene kaay dikkaat ci coupe du monde 2022 poule A Sénégal naka ni ki tey ji bu 13h jotee nee na Lions yi naka tey ji naka ñu wane seen bopp wala ñu ñibbi si Ndakaaru gannaaw bi nga xamante ni si dañ dina dóor ci njëlbeen gi nag ñaari bal ci dara équipe nationale bu Sénégal tey ji naka la ko war rek moo di mu am ndam lu ko mooy rek dina ñibbi si waat naka te du am benn point loolee la ko yéene kaay bi xëy fasale Le Vrai journal dikkaat ci loolee moo ne fi ñu doon naka joxe lépp naka ngir am ndam loolee rek moo ni war Aliou Cissé si biir yéene kaay bi nee na fi ñu doon naka daanaka sës nañu rek la ñu war rek moo di ñu am 3 points lu ko mooy rek daanu dellu si waat fii ci Sénégal fi ñu toll ni naka gaynde yi naka ñoo ngi jàkkaarloo ak seenu ëllëg naka yéene kaay bi de L'As Quotidien ca la xëy leneen la mu wax rek moo di coach bi nga xamante ni si mooy entraîné waa Qatar nee na naka fi mu ne ni ñoom naka pare nañu ngir affronter ak Sénégal lu mu leen jaral rek dinañ ko dal dee def critique yéene kaay ne Sénégal Qatar 90 minutes de survie nationale tombe à mort ndax yéene kaay bi nee na Sénégal bu lajjee tey jii rek bu yeboo nga xamante ni si dañuy ñibbi nag enquête yéene kaay di ko dëggal ne gagner ou périr Aliou Cissé à partir du moment fi mu toll ni nag waruñoo ñàkk benn match nag gagner rek dem ca kaw bu ñu bëggee des ca coupe du monde l'observateur ne fi mu toll ni nag la ñu war a def rek moo di suñu ñaareelu jongante bi nag bu 13h jotee war nañoo def lépp nag kéemtalaay kattan bu fexe rek bo moytu li nga xamante ni moom la ñu duppee Qatar Sofi ndax loolee nag bu ñu dalee rek mooy ñibbi senuñu Vox Populi ne défaite interdite au Lion Aliou Cissé on aura la possibilité de marquer mun nañoo am naka yéene daka dugal bu baax a baax loolee la ñu bëgg ci biir quotidien yéene kaay naka Kalidou Koulibaly ne waruñoo def benn erreur Aliou Cissé naka fintoon ni la ñu bëgg rek moo di continuer à écrire l'histoire maanaam di bind taarix rek Sénégal ci wàlluma compétition match décisif ni ki tey ji naka la conquête de l'émirat Sénégal Qatar naka gagné rek wala nga xamante ni si da nga ñibbi si jaar ci porte bi yéene kaay Walf Fadjri ci la xëyaat ne Sénégal ndam rek moo ko war une finale avant l'heure des Lions dos au mur fi mu toll nii naka Sénégal sës na rek gagné rek moo ko war waaw gagné rek moo ñu war de lu ko mooy rek ñu yëgaat avion ba ñibbisi waaye laataa loolu ñu wax ci victoire naka sur les Pikinois Tyson Baboy Bathie Seras Balla Gaye 2 vise un 8e contre Boy Niang ndax jamono ji nag raafaloon na ñëpp Boy Niang moo ko dese mu di combat boo xamante ni amateurs yi ñu bari ñu ngi koy xaar ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg